yee père ñibbisi na père ñibbisi na. waaye bii sama père 15 jours. père 15 jours 15 jours. père barki Serigne Saliou kër gi daa wéetoon fan yii yëpp kër gi daa wéet. wuy wuy li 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 wuy li. yaa ngi dégg vocal beneen maire bi nee na tànk yi ko jàpp yaa ngi dégg. beneen maire bi. yow kii tànk ay tànk bu mit lu sa yoon. waaw sama xarit boobu nekk fële kii Gana Sène ci la comico ma daa tukki léegi nag jabar ji tànk yi di métti mu wax ma ne woo ma ne ma tànk mu wax ma ne tànk yi day métti léegi pour moo fekk am naa xaalis. waaw déglu ma rek yaa ngi juum yaa ngi jaxase moom bu ay tànkam di métti lan mooy sa yoon. maa ko man la jëkkëram di yónnee xaalis ma koy jëndal. moo jëkkëram nag xam nga lu ma bëgg nga rek. sama xarit la de. est-ce que xam nga ni bëgguma fay ndax bu ma fayee dama lay nam. te dinaa fay nag te bis bu ma fayee. xam nga ne jonga ma ñëpp neen dama laa ragal te ragaluma la dama laa bëgg. daw yaram daw na xol bi moo la bëgg. yaram daw na bu ma tax paas. yaram daw na. sama xarit. waaw léegi xam nga sama toogee ginaar may la pooj. waaw oui ma bis bu ma fayee. nga nam mu kees ndax xombal dégle nga mba taxul mbaral. fay moom doo ko def ba day àndi fay rek dem. waaye jox ma dem. tey moom yaa problème kër gi daa am problème te waaw daa ñàngal trop. salaama père. waaw lan la papa dama xam. dara. ah. jàmm rek la. ah père nag daa ko ñàngal de lan la mais waaw mais ah yow damaa ñàngal nii waaw mais lan la am ma xew. paa bi lan la mel. xawma ko de. ah. xawma la muy mer. ah waaw mais mère nag xaw ma lan la wax yaa tooñ nag père mère yow yaay tooñ nag lan nga toog bañ. doomu daa laa toog. doomu daa. ah mais yaa gën a xam ne sama papa bëgg doomu daa nag waroon togg doomu daa nag. tey de moom lay lekk. maa ngi door a xam problème bi de. ay père. sama yaa ma ne doomu daa la togg de. moo xam. ah ma togg dama duul. alala kema. jama ke. mama ke alava. alala kobe karabayle alabalo. barke Serigne Saliou man dama laa namoon kër gi wéetoon boobu ba tey père nga dem pire rek toog fa. ah waay wóor na yàlla xoola tabaski gaa ngi ñëw de. xanaa xar yi waa xar yi wala gaa yi ñu jënd xar. ana xar yee gaañi xar yi laay laan xar yi ana moo sama gaay xar yi laay jooy di jooy jàppale leen maam benn xar mbaa ñaari xar. ah laajal benn xar rek pour sama yaay nag. benn sax baax na moo ko am. léegi fële Fadja. Fadja tam beneen xar bu ñaari xar. gars yi 1000 laa soxla benn ku nekk 1000 francs wóor na yàlla ñu jëndal paa bi xar wóor na yàlla bu ma ci amee 150 000 muy benn xar 300 000 ñaari xar ay ca boog na ko gars yi def ñu matal ko en paire. waaw waaw ah bu ko defee ma ñaanal leen de. waaw waaw. Aïssata Codou Samba Fatma Dior juróomi lingeer lañu saa xewaree seen baay. waaw mais père loolu tagg boobu ban tagg la. sant Diop. Jubeen. waaw waa kër la Dior. lan la ñu. la Dior a ngi caal kuli Dior Diop Ndofane Fall Fatim ngay celo ma Samba Yacine gis jàmm Codou Samba ak nday bër géej jogomaay.
way saa xewoon Kajoor ñooñu seen taggaate dafa neex waaye sant Njaay seen tagg neex ah waxal Njaay Alburi Biram Penn ngéeme njotteem làmba mi ñu boole jóoni ngayaan pay bisu koro ku déewul góore woo ante mani ganna pal mu jigéen Biram Farba Samba Sani sa penn mbooj génn Alburi Njaay ma nga daanu dëkk bu ñu naan Dooso le premier Bourba Jolof Alburi Njaay le Bourba Jolof doon naa agi à la Dior il s'est battu contre Samba Lobé à Guilé barki Sëriñ mais après Bamba sa victoire par les blancs il rejoignit Cheikh Ahmadou et prend le commandement de ses armées sekk Sekki waaw ñooñu sama waa kër yaay lañ gite mu moori waaw ta mamoori medun lam ndele combaan mi bakkoon damel tool pe boole butil waag res waag salwet waag gàddaam nga jëng-jëngee jëme ngeen waay Samba xoolal kële di ci tey góor moo tardé moom kañ la wàcc sax ñëw yow barki père xoolal ku bëgg taggaate rek na wax santam ci suuf rek papa tagg la jeex na réewum Sénégal jaaxal na boo yeewoo daal pourtant yàlla may na ma ay géer yu baax maa fa demoon rek demoon pourtant day sama ngóor gi ma nekk dina ma ci génn sa kala di xëy booy koñ bi ku xiim na la père kaasa ngi nii rek te du yaay xëy toog ci kër gi tam yow tam papa nu may def waaw daal yaay xëy ndékk ba suur toog di waay ak di def la neex ku xiim indil la ku xiim jox la kaas déet man kay kër gi moom dinaa ko bàyyi ndax tax dëgg yàlla dina nii man booy man jaaxal nañ ma ku xiim jox ma kaas ne ma bu père damaa naan ataaya ba nuratuma nit damaa ne bu subaak jàmm moom dinaa fexe man sol sama yére yi dem ci génn ñi yéen géer kan ak kan ñu am rek ñoom day faat jóob a nga fi ñoom Karmilaay Jóob ñu ngi fi ñoom Adama Ñang war naa ko seeti Kaolack li ma jaaxal mooy samay xarit lañu lu mu woyaan du ci jox waa kër gi man loolu rek mooy sama problème loolu la di lu mu woyaan du ci jox waa kër gi sama yaay mooy joxe dépense waaw man te keroog dóor na sam benn copain waxuma si dara lu leer sa benn copain de ba ma ko woyee ba pare mu ne ma bu kii de ma jox ko sama numéro ba léegi fii ci fii ci alhamdulilah